أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إلهي لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci gën gi mbindéef alayhi salaatu wassalaam ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di am mbégte ak kontaante jàkkaarloog yéen di ñaan borom bi tabaraka wa taala nuyu yi ñu leen di nuyu nga xam ne jàmm kese la mucc kese la yal na fekk ku nekk ci yéen ci jàmm bàyyi ko itam ci jàmm gunge ko itam ci jàmm ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaam. kii seen mbokk la seen xarit seen taalibe at-Taalib Moussa Diallo di rafetlu itam jàkkaarloo bi muy jàkkaarloo yéen di ñëw barkeelu ci lenn ci ay mbokk luñ doon sàkku ñu yàggoon di ci travailler yàggoon ci terrain bi di ko liggéey ba tey la ko borom bi tabaraka wa taala dogal muy lan muy ñëw fàttalante ak jaam yàlla yi di dugg itam ci buntu bi borom bi tabaraka wa taala jaar ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci suratu Zaariyaat ne ko wa dhakkir ba'da a'uudu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim wa dhakkir fa inna adh-dhikra tanfa'u al-mu'miniin. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam del fàttali ndax fàttali day jëriñ aji gëm ya waaye gëm ya. yonent bi itam sallallahu alayhi wa sallam toog ak saxaaba yi ne leen addiinu an nasiha qulna liman qaala lillahi azza wa jal wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li a'immati almuslimin wa ammatihim rawahu albuxaari wa muslim. ci loolu la ñuy dugg ak yéen ñëw pour fàttalante ak yéen lu ñu bokk muy suñu dund muy suñu jaamu yàlla muy suñu nekkin suñu diggante suñu biir. loolooy sabab chaîne bii ñu tuddee xam sa diine. lañu ci nam mooy lan mooy waxtaan ak les débutants comme ñun ñëpp ay débutants lañ ñu waxtaan ak suñuy moroomu débutants yi. lan la ñu bëgg a waxtaan ak ñoom mooy mbir yi nga xam ne moom mooy base ci lépp looy def. ci lépp lu nit ki di def rek ci jaamu yàlla looloy base. ci jaamu yàlla da nga soxla julli da nga soxla woor da nga soxla joxe azaka da nga soxla itam aji ji màkk waaye préliminaire yi nga xamante ni mënta ñàkk looloo waral ñu ne nañuy ñëw waxtaan ci mbir yi nga xam ne moom mooy base. bu ñu waxee julli xel dina dem ci jàpp bu ñu waxee jàpp xel dina dem ci ndox bu ñu waxee ndox xel dina dem ci ndox mu set bu ñu waxee ndox mu set xel dina dem lan mooy setal ndox ak lan moo dul setal ndox ban mooy ndox bu set ak ban mooy ndox bu tilim naka la ñuy ràññeewee ndox mi set na ak ndox mi setul naka la ñuy def ba mucc ci problème yooyu yëpp. bu ñu waxee itam julli xel dina dem ci faratay julli bu ñu waxee julli xel dina dem ci qabla bu ñu waxee julli xel dina dem ci baada salaam. yooyu yëpp dafa nekk ay mbir yi nga xam ne dafa aju ci julli te pour nit ki def ko il faut mu xàmmi soo ko mën a defar mu jaar yoon. danañu dem itam lu aju ci wàllum koor bu ñu waxee koor xel dina dem bu nit dogee lan mooy atteem bu ñu waxee koor xel dina dem bu weer bi di taxaw lan mooy atte nit ki bu ñu waxee koor itam xel dina dem ban heure lay tàmbali ban heure lay yem bu nit fàttee def ci la ñuy tere lan mooy nekk atteem. loolu yëpp dafa dëxëñu ci biir koor. bu ñu waxee itam joxe azaka xel dina dem lan mooy war nit ki bu mu mën a joxe azaka. est-ce que ku am xaalis ku nekk boo yoree sa 100 000 francs war nga ci génnee azaka wala ñaata ngay yor ba nga war a génnee azaka boo génnee kan nga koy jox ak lan mooy azaka. xel dina dem itam bu nit amee xaalis lan mooy aji ji màkk. yooyu yëpp ci biir ak sëy xam nañ ne nit ki su demee ba mën a taxaw la ko waral moom mooy sëy mooy waral ñuy meññ nit ñi fan la ñuy jaar lan mooy li nga xamante ni critères yi nga xam ne yooyu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle
yan ñooy conseil yi nga xam ne loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ñaari way dencante yi. loolu yëpp bu ngeen ñu toppee incha allahu rabbi bëgg nañ ko waxtaan ak yéen ñu ànd ñun ñëpp ñu jàngandoo ñu ànd ñun ñëpp ñu nafar téere borom bi tabaraka wa taala mooy alquranul karim ñu àndandoo ñun ñëpp itam bokk gëstu li suñu maam yi bindoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jaamu yàlla ci jikko yu rafet ci loolu yëpp incha allahu rabbi loolu mooy suñu mbébét ci chaîne bi ñu créé bees di ñaan borom bi tabaraka wa taala itam mu dimbali ñu kàttanal ñu leeral suñuy xam-xam leeral suñuy xel ba ñu mun cee wax li nga xam ne lépp luñ ciy wax rek na nekk qaala allahu aw qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam aw aqwalul ulama ndax bu ñu fàtte ne téere bu ñuy tàmbalee di jàng mooy al axdari yi borom téere bi mu ngi fay wax ne wala yaxillu an yafaala fi'lan xatta ya'lama xukma allahi fii yemu ci de mu ne wa yas'al al ulama yemu ci de mu ne wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati nabiyina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam lii la borom téere bi wax maanaam du dagan nit ki ngay jëf fi'lan jëf jummunti doon an yafaala fi'lan xatta ya'lam xukma allahi fii lu dul nga xam lan la borom bi tabaraka wa taala atte ci jëf ci su fekkee julli lan la ci borom bi atte lépp lu waay di def faaw nga xam lan la ci borom bi tabaraka wa taala atte comme ñëpp mënuñoo jàng ne soo jàngul nooy def mu ne wa yas'alul ulama nga laaj ñi xam waxul nga roy ñi xam de ndax nit dina xam fekk du royukaay kon ñan ngay laajal ki xam nag donte ne naan kat sàngara la mën nga ko laaj waaye nag booy topp mooy wa yaqtadi bil muttabiina ñi nga xam ne dañoo topp li sunnati nabiyina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne dañoo roy sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam booy toppal ñooñu booy laajal boroom xam-xam waaye booy toppal ku jub kon loolu itam lu am solo la moo waral nag ñu ne lu tax pourquoi pas ñu ñëw ci li nga xam ne yàlla moo ñu ko jagleel ñun xeeti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy ay jumtukaay yi nga xam ne am na ñu ciy taxaw di ci def lu bon am na ñu ciy taxaw di def lu baax pourquoi pas ñun indi suñu contribution ci loolu ñu jaarale ko ci xarale yu yees yi nii ñëw nafar téere borom bi tabaraka wa taala nafar téere borom xam-xam yi nafar jàngat sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñun ñëpp ñu bokkandoo àndandoo ci pour mën a mucc ci lépp lu ñuy def imma al ibadat aw al aadat lii mooy yoon bi ñu jël suñu ko borom bi mayee itam inchaa allahu rabbi dinañu am programme yi ñuy def moo xam dañuy jël téere al axdari yi di ko nafar moo xam dañuy jël par thème di ko nafar waaye lépp lu ci munti doon tomb yi ñu wax bëgg nañ ci ñëw benn par benn ba mu gën a leer ci suñuy bopp ñun ñëpp ñu àndandoo jaar ci bëgg nañ itam dëxëñ ci wàllum alquran itam bu ñuy jàng loolu yëpp dañ ko ciy dëxëñaale ndax xam nañ ne mënuñoo dem sans ñu jàng alquran mënuñoo dem sans lii nii yëpp kon loolu yëpp itam dafa am ay mbir yi nga xam ne yu mënta ñàkk la waaw lii moom mooy suñu première vidéo mu nekk vidéo bi nga xam ne dañuy présenté wu man nag mii di wax ak yéen ab ndongo bu xeebu bi di ab taalib Moussa Diallo dëkk Saalum diiwaan Wàkka Nguna moom mooy addu fii ak yéen di ñaan itam ngeen ñaanal ñu ay ndaw lañ bëgg nañ itam ci diine ji jéem ci bëgg nañ itam ngeen dolli ñu ñaan bëgg nañ itam ngeen encouragé ñu dimbali ñu soutenir ñu ci côté yëpp loolu itam ab càkkutéef la ba ñuy sàkku ci yéen ay ndaw lañ dañuy soog a door bëgg nañ itam àgg fu sori incha allahu rabbi bu ñu ko borom bi tabaraka wa taala yombalalee lii moom mooy kaddu yu ñuy tijjee lii lañ bëgg a duggee ci mbir mi incha allah alquran bii nii nag ñu tàmbalee ko ñu barkeeloo ko muy suratul ixlaas yi nga xam ne ci wàllum tawxiid lay wax nga xam ne góor gi ki doon jàng nii tey bu ñu waxee ay almusaabaqa yu bëri sénégalais yi di ci génn bokk na ci ay tadrib yi ñuy def jëlee ko ci làmmeñ ku tedd kii ku sell ki nga xam ne yàlla barkeel na làmmeñam moom itam mooy Mahmoud Al Khalil Al Husari incha allahu rabbi
kon fii la ñuy tàggatoo ak yéen di ñaan itam bépp dimbal ba ngeen mën a def rek pour chaîne bi gën a yaatu moo xam wàllum partagé la moo xam wàllum abonné la ak nu mu munti demee rek ñu ngi leen di tàllal loxo ngeen xam ne ndaw la te dara nekkul suñu mbébét lu dul nu ñuy fexee ba jéem ndax boroom xam-xam bi dafa waxoon ne wa inna xayra maatana wa shammara lahu lfata ma fihi nafaun lil wara kon ala kullin lépp li ngay lijjanti ji rek na fekk njëriñal nit ñi moo ci nekk kon ñu ngi wax ne in uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh